jërë ngeen jëf ñoxor day yomba ñoxali l'observateur nee nañu ñiy jàppal tànk parti APR ca Parcelles Assainies bëggatuñoo gis Amadou Ba ci biir parti bi ubbil journal bi coordination APR bu Parcelles Assainies ñoo doon def démb ak assemblée générale mu doonoon ci teewaayu ministre d'État Mbaye Ndiaye fa la ñu jëlee dogalub jëlee Amadou Ba ci biir parti APR ca Parcelles Assainies ba noppi di sàkku ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite APR ñu dàq Amadou Ba définitivement ci APR ndax nee nañu Amadou Ba lu aju ci ab liggéeyam foofee nekkatul ci lu dooleel parti bi au contraire ci tànki suuxal ko la nekk bañ na ko ba bépp militant bu taxaw di wane gëm APR wala gëm président Macky Sall bu ko Amadou Ba yëgee da lay liquider Le Quotidien nañu gaay yi APR yi ca Parcelles Assainies jugal nañu Amadou Ba front de contre Amadou Ba Mbaye Ndiaye ne ci xët mu njëkk journal bi APR ca Parcelles Assainies amul coordonnateur directeur des structures la am te man mii la mu teg ci ne bu ñu bëggee def assemblée générale du Amadou Ba moo ñu ko mën a tere Sud du Quotidien gis ne parti APR ca Parcelles Assainies moom ndaalu toj ñooyoon jamono ji foo xool seen fa aw ngàll li koy firndeel yéenekaay bi dañu moo di démb def nañu assemblée générale waaye assemblée générale ba ñaari résolution la ñu fa tënkee benn résolution ba ñu wax ca ne dañuy dax Amadou Ba ci APR beneen résolution ba ñu cay sàkk ñu samp fa ab collège des délégués honorable député Alioune Badara Diouf bokk ci ñu woote woon assemblée générale ba di ñu wax ci journal Les Échos ne ñi nga xam ne wax nañu ne dañoo dax Amadou Ba wax jooje amul ñoo ngi wax lu leen neex c'est faux ñi ko wax seen xeexu bopp la ñuy xeex waaye du xeexu parti bi Bokar Jong ne ko ak loo mën di wax daal li leer ba leer mooy Amadou Ba moom nekkatul di liggéeyal APR boppam lay liggéeyal libération nañu lii lépp loxo Mbaye Ndiaye la moom ministre d'État Mbaye Ndiaye moo nekk ci ginnaaw mooy jëf-jëf ju salte joojee tey ruslu raaje génn wu rëy mu fi waxoon bërki démb mu ñu koy mbambu ci réew mi wax ji riggalagul mu woote démb am daje ca Parcelles Assainies ànd ak i gaayam toog fa di wax naan dañuy dàq Amadou Ba libération nañu jëfi manquant dëgg moom la Mbaye Ndiaye def Mbaye meneen di Mame Mbaye Niang ci La Tribune mu fay xamle ne kii di Amadou Ba Aminata Touré Mahammed Boun Abdallah Dionne dañu leen a war a dàqee ci parti bi moom président Macky Sall moo war a wax ci ñoom président union des magistrats du Sénégal di Souleymane Teliko wax ji mu wax démb ci RFM ci émission Grand Jury yéenekaay yu bari xëy nañ ci bokk na ci Source A mi ñu ne ku doon laajte faali ngoye ngi Souleymane Teliko ma ñu xamoon ci dëgg waneeti na ko démb ndax nee na lu jëm ci lii di rapport corps de contrôle yi bu ñu bëggee bu am njariñ ci réew mi il faut que contrôle de l'exécutif bi dañu ciy génnee parquet bi ba mu set wecc mu ne parquet bu deful ab liggéeyam ni mu ware derub justice bi ci boppam lay gàkkal Le Quotidien nañu lu jëm ci criminalisé gi ñu criminalisé viol ci réew mi Souleymane Teliko xel mu tey la ci àndal la Sénégal nañu ci émission Grand Jury ci RFM président union des magistrats du Sénégal bàyyiwul dara mooy rapport yu corps de contrôle yi loi bi jëm ci tere wàllu viol ak it magistrat yeeg dund welengaan gi ñuy dund askanu Louga dund ñuy démb aw gulet Source A nañu directeur des domaines ba woon di Mamadou Mamour Diallo moo baaxe askanu ab unité de recyclage déchets solides ak plastique seetal gi njiit réew mi Macky Sall woote mu di Sénégal zéro déchet ca la nekk moo tax mu defal leen loolee nga xam ne ab gulet la musuta am ci Louga njiital mouvement dolli Macky ne ñu ci yéenekaay bi lu ni mel dina tax ndawi dëkk bi am ci lu ñu mën a jàpp mën a liggéey faj seeni soxla Pape Siré Dia directeur poste ba woon nee na maire bu Thiès la soxla mi ngi ko waxee ci xët mu njëkku la Sénégal mu teg ci ne gisul dara lu koy tere doon candidat ci élection locale yi di ñëw ngir doon maire de Thiès waa njum seenub maire di Cheikh Oumar Anne doon it ministre enseignement supérieur mi ngi leeral ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool jéego yi nga xam ne état bu Sénégal def na ko jëmee ci wàllu enseignement supérieur ubbil La Tribune bokk na ci bachelier yi ñu orienté ci université publique yi lu aju ci étudiants yi ak seenu nekkin nguur geeg ni mu taxawee ci gën koo ñoŋal te mu dëppoo ak yéene président de la république Macky Sall mu ne li koy firndeel mooy ticket restaurant yi ñu wàññil étudiants yi juróom-benn junniy lal yi ñu livré ak it di xaar lu toll ci 18 000 lal yoo xamante ne ji war na caa topp ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak ñaari téeméeri lal yu ñuy séntu ci université Gaston Berger bu Ndar Cheikh Oumar Anne wax na te ci pension retraite yi nga xam ne fay nañu ko 70 ba ci 85% indemnité logement yi ñu yokk ba ci salaire yi nga xam ne yokk nañu ko 30 jàpp 40% La Tribune bind ne ministre enseignement supérieur di Cheikh Oumar Anne mi ngi lim jéego yi état bu Sénégal def ngir jëmale enseignement supérieur kanam ki soxla ay jéego ngir jëm ca kanam ki yéenekaay bii di l'Observateur nee nañu mooy SAR société africaine de raffinage journal bi tegal ñu ci ne gab bu toll ci 40 milliards moo salfaañe kër ga indi crise ba ca conseil d'administration bu SAR meneen million SAR ak i noppam di Ismaïla Sarr footballkatu Sénégal bay football ci Angleterre yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu jàlloore ji mu def keroog bokk na ci stade mi ñu ne moom kii di Ismaïla Sarr ab clubam di Watford ba muy football ak Liverpool Ismaïla Sarr moo dugal ñaari but passé beneen record yéenekaay nañu Sadio Mané ak waa Liverpool yu nekkoon seen donkaasi Ismaïla Sarr yàqal na leen ko moom mi ko yàq di Ismaïla Sarr ni ñu ci xët mu njëkku record defuma dara lu spécial sama liggéey rek laa def Touba